torno di ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziare te nag ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Médina Rue 6 fii ci Caramel ñaari mbër war fii jàkkaarloo muy Ndandi Fall bu Grand Yoff ak nga xamante ne moom mooy Dame Sène borom paquet bi ak Ndandi Fall le technicien ñu war a waxtaanee nag seen combat bi nga xamante ne le 5 juin lay am incha allahu rabi ci arène nationale Habib tëgg ko koy seq nag ak Mamadou Diouf comme ni ñu koy faral di defee parfois di seq ak moom waxtaan. dañuy nuyu mbokk internet yëpp. baal leen àq li ñu ndog moo bari moo tax instant bi gis nga mënuñu wax bu baax baal leen àq di leen baal àq di leen ñaanal di sàkku si yéen ñaan di nuyu Mamadou Diouf bàyyi ko mu nuyu ñi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo moom instant bi ci Sénégal Buzz ak luttetv.com Mamadou maa ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf Lamine ba a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu ñaari waajur ñaan jàmm ci réew mi baal ñëpp ak balu ñëpp ak ci weeru koor bu tedd bi ñu nekk di wax lu ñu ci jaamu yàlla ak lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu te fulal ñu ko jégal ñu suñuy bakkaar ak suñu ay ñaawteef yëpp di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp ci ñi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu bàyyi xel caméraman yi nga xamante ni ñoo yor caméra yi di la nuyu Lamine di nuyu Habib nga xamante ni mooy njiitu Farhab production ma topp si moom vraiment mu jiital ma te wóolu ma trop macha allah di ñaan li nga xamante ni dëgmal nañu ko muy la 5 juin yàlla defal ñu ci tawféex di nuyu Dame Sène mi nga xamante ni mooy moom la ñu tëgg ak Nandi Fall ñoom ñaari adversaires yi di leen ñaanal jàmm rek ba bés ba incha allah di leen nuyuwaat Lamine bu baax a baax di nuyu caméraman yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp ci kàttanu yàlla suñu borom di nuyuwaat Habib bu baax loolu la ñu doon nuyoo ba si kanam rek ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. ñu dugg ci waxtaan bi incha allah rabbi Habib maa ngi lay nuyu yow tamit di la ziare bàyyi ñu jàkkaarloo ak yow. waaw Lamine maa ngi leen di wax baax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñi fi teew yëpp di nuyu sama ñaari mbër yi nga xamante ne wax dëgg si yàlla bi làmb ji taxawee ba léegi kenn yëkkatiwul téléphone am di ma karkare di ma woo ñu am kóolute ci man te yaakaar naa ne kóolute boobu ñu am incha allahu rabbi dinañu gis lu kawe seen njort di ñu leen nuyu wax dëgg si yàlla waa Lutte TV di nuyu waa Sénégal Buzz yéen samay xarit ngeen samay nit ngeen fu ma leen woo ngeen wuyu si ma di nuyu askanu séeréer saafeen yëpp ndax man sama yaay séeréer saafeen la donc waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu axlu làmb yëpp. macha allah loolu am na solo man mosuma xam ne laal nga dara ci séeréer nur woo ko de séeréer ba xees mosuma ko gis maa lay nuyu di la ziar ndax kii nu mu tuddee Dame Sène. waaw salaamaaleykum. ginnaaw bi sant yàlla ci gërëm suñu ñaari waajur nuyu mbokk internet yi ñu seetaan nuyu sama gars yi ma àndal ku ci mel ne Seydina Omar Isma ak Bara ak Sabala nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di leen baalu àq ci koor gi ñu nekk nii di nuyu ay borom Farhan production Mamadou Diouf ak Lamine ak sama adversaire Nandi Fall di ñaan jàmm. yaa ngi woor. waaw ñu ci koor gi waaw. yaa ngi woor. waaw maa ngi woor ba waaw comme li gars yi am rek laa amagul. gars yi tolloo de. non man am naa 10 jours. am nga 10 jours. waaw. kon yow yaa ngi woor. naka mu ana Papa Gueye. waaw Papa Gueye. sa patron sama patron mi ngi fa mi ngi si jàmm bu baax sànq rek ñuy déggante. ok moom combat bi combat am la. te xam na ni combat am la. macha allah Nandi Fall maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw bisimilah mina sheytaan rajim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad di gërëm suñu ñaari waaju di juno di gërëm grand boo xam ne fa lañ jóge zone 7B yëpp di gërëm sama xarit bu ma àndal Baye Góor ak sama boy boo xam ne moom indi di gërëm Daoud Thiam bu baax maa ngi koy gërëm Angel Fall moom combat bi combat am la xam na bu baax xam nga Angel moom sama lépp la mooy sama yaay mooy sama lépp moom mooy borom billet yi daal xam nga bëggee naa ko bu baax a baax di gërëm Habib nag wax dëgg neex yàlla ñun dañ ko naw quoi ba mu toogee tale dégg mu ne combat bi même bu dee kii bi dindi wuñ ko sax day tëgg moo tax ñu dañoo gën a kontaan ci moom di ñaan yàlla combat bi lu mu si séntu yàlla na ko si yàlla may lu koy njortam wax dëgg yàlla kontaan nañ trop si moom macha allah ndax grand bu baax la macha allah ba mu ñu tëggee ba léegi métti na si ñun wala moom si moom la gën a métti ndax ku la jox avance depuis boobu ba léegi tamit mu wax xaalis mu war si liggéey leneen liggéeyu si leneen xaay bi tëdd si ñun tamit métti na xam nga di ko ñaan yàlla na ko yàlla saawaan lu ba lu mu si bëgg rek affaire bi saawaan baawaan daal xam nga di gërëm sama adversaire di gërëm Mamadou Diouf waaw moom wax dëgg neex yàlla moom tamit grand bu baax la mi ngi ci sonn ci combat bi diñ ci woo di ñu xam nga di gërëm gépp zone 7B képp ku ñu xam ne ñu ngi ñuy déglu di la gërëm di la sant bu baax a baax a baax xam nga. yow tamit yaa ngi ci koor gi. waaw maa ngi ci koor gi man ci koor gi laay mus a nekk ndax dara mënul tax ba du ma woor daal. waaw ndax ñun ay jullit lañ dañuy woor boole ko entraînement.
même combat bi bu nekkoon lendemain Korité sax. lendemain Korité sax dañuy woor waaw ñun moom dañuy woor ay jullit lañ ndax làmb mënuñoo tee woor quoi ay jullit lañ te làmb day jeex. diine nag du jeex quoi. waaw. Angel Fall nga ne. Angel Fall mooy sama yaay mooy borom combat moom xam na ma xam. mooy jënd billet mooy dem stade mooy dem lépp mbëkk ba lépp. dëkk ba waaw dëkk non à suivre. Angel xam nga Angel. Angel xam naa ko. Angel bu Adama Diouf. Angel waa Adama Diouf la ëpp lu dégg la dégg muy ëpp lu mu koy wax ah. waaw Angel. ok léegi yow kon yaay coordonnateur Habib. waaw léegi dama bëgg nga wax mbokk internet yi le 5 juin incha allah nan ngeen ci nar a suufoo. ak yan programme avant le 5 fan ngeen am. waaw fi foofu boo mu fi laajee dinaa am sawarte pour tontu ci parce que Farhab production day extract boo xamante ni bu bees la Habib jiite ko xam nga ñëw teg ma si bopp bi kon du ñu mënul lu def ko suñu yëfi bopp xar ci suñu tànki tubéy en tout cas le 5 juin dinañu gis loo xamante ne ci làmb du mën a mësuñu koo gis mais dinañu gis lu doy waar incha allahu rabbi parce que ñu ngi waajal loo xamante ne lu garaaw la ay drapeau yoo xamante ni am nañu ñu ko tuddee ay mbër yoo xamante ni tëgg nañu ko ci ay boy yoo xamante ni bu ñu ñëwee dinañu xam ne lépp dëgg la en tout cas waaj nañu ci lépp ñu ngi ciy commencé liggéey bu la 5 incha allahu rabbi dinañu xam ne Farhab production dikk na parce que xam nga ku jël Nandi Fall ak Dame Sène muy ñaari ndaanaan yoo xamante ni xam nañu leen ci làmb Nandi Fall ku ko xam-xam ne ndaanaan la parce que boo seetaanee digganteem ak Mamaya seetaan digganteem ak Santa Ñing nga xamante ni kooku ndaanaan ku lu fàddi la nga ñëw ci Dame Sène kenn ku ne xam ne ne mooy borom paquet yi ay combat am li ci ëpp lépp daanaa woon da ngay gis mu dugg top 5 mu def fi loo xamante ni ñëpp teg nañu ci seen bët muy ndaanaan muy ñaari ndaanaan yoo xamante ni war nañoo daje kenn ku nekk am ci loo jógee kenn ku nekk am ci loo jëm muy Nandi Fall ak ki nga xamante ni mooy Dame Sène ñu ne déedéet waaye boo ci jëlee teg ci combat spécial ba da yande ak doomu Saafeen nga xamante ni ñaari xale yooyu tas nañu réew mi kenn ku ci nekk bëri na mës na bëri grand combat doomu Saafeen bëri na grand combat stade Iba Mar Diop ba da yande mu ngi mujj bëree reefan grand combat diggante mag Ama bu Njéefun ñu ne déedéet waaye nga jël caatu fora ak ardo dolli ko ci muy beneen spécial boo xamante ni tëgg nga ko ci ak ñeneen ardo bu géejawaay bu golfu gaynde ak caatu fora bi nga xamante ñoom mooy ànd ak ñoom Maamu Lamine nga xamante ni boo yooyu ñoom itam tas nañu réew mi en tout cas le 5 Lamine dinañu gis loo xamante ni lu doy war da ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu Farhab production dikkee insha allahu rabbi waaw di ñaanal Habib nag ca kaw ca kanam ci lu baax parce que suma doomu ndey la suma lépp la parce que jiital na ma ba noppi te wóolu na ma ci insha allahu rabbi dinañu ko def suñu yëfi bopp amiin yàlla nangu ñaan amiin Habib fi may ñëw ak yéen balaa maa ñëw ci ñaari mbër yi fi may ñëw ak yow combat bi daaw nga ko waroon a tëgg yàlla ñëw nag ak Covid bi demoon nga ba jël say engagement ni da ngay tëgg huis clos lan lañ la déewoon ba nga bëgg a def combat bi huis clos da nga am ay produits yoo war a génnee da nga am ay sponsor yu doy wala lan moo taxoon nga da nga def combat bi huis clos waaw Lamine combat bi mun naa wax ne l'écran laa ci àndal te ku ma xam ma ci l'écran donc ma dem ba ñu bëri sax xamuñu sama tur sama sant Habib l'écran lañ may woowee du dëgg kon donc combat bi dama ci ànd ak l'écran mooy sama sponsor numéro 1 donc maa ngi ciy woo yeneen sponsor mais sponsor buy ñëw bu mu nekk meew bu mu nekk fromage voilà parce que lu ma bëgg xaalis tamit du ma ci dugal loo xamante ne aussi waru cee bokk du dëgg may sant waa l'écran bu baax a baax ndax ñoom dañoo yàgg ci làmb ñu ànd ak man di ma gunge kon donc jot na aussi man ma takk sama dàll takk sama jógin dugg ci arène bi nekk promoteur comme ñëpp ndax làmb bu fi taxaw sponsor tax ñu wax kon donc bu ma amee faveur bu mel noonu kon war naa mën a taxawal làmb ñii nag dama leen di gërëm bu baax a baax mën naa def huis clos tey jii bu fekkonte woon ne huis clos la ñu wax ne mbër bi ak manager am kese ñooy ñëw supporter ñëwul man pare woon naa pour def ko parce que làmb ji le 21 juin passé lañ ko waroon a tëgg du dëgg mais yàlla ak pexeyam donc bi Covid bi ñëwee lépp dañ ko arrêté donc si loolu ma ne il faut ma am date même bu fekkoon datu lundi lay am sax il fallait ma am date pour ñoom ñaar ñu bëre mu jeex ñu wuti leneen bu fekkee ne dama leen di soxlawaat ci leneen ma oowaat leen ci leneen parce que ñii dañu leen war a dégg ci làmb dégg nañ leen sax mais dañoo war a gën a dem ci kaw looloo wax waroon tax ma ne dama koy def huis clos parce que boobu fekk ñu ngi doon xool ñan ñoo mën a tëgg làmb huis clos am ñu nangu am ñu bañ
Père Gaston Mbengue aussi bokk na ci ñi nga xamante ñoo tax ñu gën a ñeme yoon bi parce que moom aussi gis nga lu mu def dafa ne woon daf koy def huis clos man tamit man maa ci teg woon ma ne dama koy def huis clos du dëgg ndax làmb bu daaw amul donc ren bu fekkee ne saison bi ubbi na même bu fekkente ne sax dañu ne huis clos lay doon man pare woon naa pour def ko yàlla def nag ubbi nañu yëf yi xanaa di woo supporters yi rek barrière duñ koy waxee mesure barrières yi ñu respecté ko du dëgg di leen woo aussi xamal leen ne man ndaw laa bii mooy sama première sortie moo tax ma ciy ñaan jàmm di ci ñaan salaam di ci woote jàmm di ci woote salaam di wax mbëri nañu wax ak seen supporters yi wax ak seen ñëpp xamal leen ne lii foo la génnul réew mi ku ci war a daan yàlla noppi na ku ci war a daanu yàlla noppi te ku ci daanu nag bu amatee combat yàlla may ko ndam te ku ci am ndam aussi bu amatee combat yàlla mayaat ko ndam wax na daanu am waaw mais nag ma wax la ne nag ñoom ñaar ñëpp wax dëgg si yàlla samay nit lañu amul kenn ku may siggi di ko xool wala di ko yéene défaite wala di ko yéene leneen donc ñoom ñaar ñëpp samay nit lañu du dëgg damay tëddee njaaxaanaay xam ne ñoom am nañ fi koo xamante ne bés bu ñu paree ci lii bu ñu soxlaatee làmb nañ ma dee Habib diw laa bëgg a bëreel ma dox combat boobu. leer na nañu loolu yaakaar naa dal na xel Mamady Diouf joxal ma sa waay nga wax sànq yaa ko wax sànq nga ni bëri na ak Mamaya bëri na ak kii nu mu tuddati Jaddi bëri na ak kan Sokh. waaw adversaire dafa mel ni wuute na de ñi mu bëri na ak. waaw adversaire yi wuute la la bi. adversaire yi wuute na mais boo ko seetloo ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu. parce que Dame Sène ku daan ki nga xamante ni mooy. balaa nga ñëw ci palmarès Dame Sène ñëw ci palmarès. waaw palmarès ki nga xamante ni mooy Nandi Fall. waaw Nandi Fall xam nga ne moom ndaanaan la Nandi Fall mu ngi daan Zéro Faute. daan Moussa Dioum numéro 2 daan Boy Sey numéro 2 daan Kewel. xam nga maa daan Kewel rek doy na daan Nelson Mandela bu Mor Fadam daan Mamaya daan ki nga xamante ni mooy Pape Tine Sandika daan Santa Ñing 4 défaites la am ki nga xamante ni mooy Mandela waaw Mandela bu Mor Fadam ak Mandela bu Tay Singa très bien voilà 4 défaites yi mu am ñàkk jëriñu moo ko daan nee ko rel ak Coly Faye numéro 2 ak Sokh défaite bi nga xamante ni mujj na ko am mu jóge ci ay difficulté waaw ak Jadli ki nga xamante ni mooy Dame Sène moom itam xam nga ne di ndaanaan moom itam. balaa nga ñëw ci palmarès Dame Sène noo gisee palmarès waaw palmarès waaw def na palmarès bu rafet waaw di ko ci ñaanal ñoom jom yàlla ko jik waaw li nekk suñu kanam loolu laa kippé quoi pour l'instant parce que man ak moom la Dame Sène la ak Nandi Fall pas Nandi Fall ak les autres man ak moom la Dame Sène nag xale la ñëpp xam nañ ni forum lamb bu ne arbitre soufflé foo nekk dala fay fekk def fu la mosuma bëri ar ñu jëpp ma xaw ma ko yebewu ñu ma ko tamit yebewu ma noonu samay supporters dama leen tàmm teel libéré waaw ñëpp xam nañ loolu le 5 incha allah du ma bëri moom 5 minutes loolu dina ci ñëwaat mu tontu ci limal ko am palmarès kii bu ñu ñëwee ñoom ñaar bu ko defee ñëw xam nga Lamine combat bi commencé na te demagul fenn xam nga ne lii boo ko gisee rek nga xamante ni tubaarkàlla macha allah. le 5 juin daal Farha production bu ñëwee dinañu xam ne lépp dëgg la. waaw ki nga xamante ne mooy Dame Sène moom itam gis nga palmarès am ni mu demee xam nga ku daan bàcc maam Bamba. daan Limousine 2 daan Rapide daan ki nga xamante ne mooy Maï daan ki nga xamante ne mooy Boy Ndiaye daan Boy Mankagne. daan Filikis bu Jamaagën daan ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaga bi nga xamante ni moo nekk ci école moo nekk ci Père Birahim daan Sisa xam nga kooku palmarès bu baax la Lamine moom nag ndaanaan la champion la bokk nañu ay journée làmb moom nii rek la dama demoon am tuuri jafe-jafe jël ko mi ngi wax nag ay Dame Sène xale la ñun ñëpp ay xale la ñoo bërëndoo mbapat bu ñu naxante quoi ñoo bërëndoo mbapat ma teel a dugg si biir gars yi teel a ñeme loo xam ne ñoom ñeme wuñ ko woon loolu kase la man dama teel a sob doon dugg parcelle di bëre mbapat di bëre ak ay grand am di leen ñu muy àndal buñ ko nee Nandi Fall ngay dee danañ ko yebaat bu baax a baax parce que ñoom Papa Sow ak ñoom ñëpp dama daan dem géej tefes mbër ba ngay wax dama la déglu xam baax lu mu wax ñoom dañ la yeb bu baax xam na ne xamu baax ngay daje jafe-jafe nag man lan lañ ma yebee
nan lañ lay yebee dinañ non dinañ la yeb. may ma kenn bu taxaw naan nii ngi bëri wala waaw jërëjëf waaw loolu daf may neex bu ñu la yebule comme. bàyyi xel ci moom. moom taxaw na ko fekk kii nii lu mu bëri mu sànni. technicien la de. waaw yow technicien maay super technicien. maanaam bu jàkkaarloo yow xamul dara. ma taxaw xaar ma def lépp man maay xale maa soxla dama xaar ma def lépp. xool ku ñu bëri. daam li ma koy ñaanal mooy xoolal yàlla na wér ba bis ma. daam soo ñëwee teelal ñëw. muy mais daam ma duy stade ba mu remat. daam jàpp ko di ma ko daan. daam ngeen mën naa sama raq mu daan la te maa ko jox li mu la daanee yarul daam mbapat daam tojoo grand da nga ñëw caatuwaale bu mu lay daan mbapat maa ko indi noppil waaye bu ma wax loo waaye moom mii arbitre la wax tournoi ma jël ko. ah waay caatuwaa dégg nga mu ne grand ban grand yow grand caatuwaale fa daan maa ko indi mu daan la nga bëgg a wax Anaconda man Anaconda may yenu ko ba ci kaw wudd ko waaye yow comme yow laa teewoo de Anaconda dama ko buddi ba ci kaw dóor ko ci suuf ak weeru koor gi ma wóor fekkee Anaconda yenu ma ko yàlla bu ma am dara ci koor gi xam na comme jalu ma waat dara jalu may waat bàyyil bul bu dee ñooñu déglu ma la bis boo soxlaa sama tànk mën naa la ko joxal xam nga tànk ngay bëri soo ko bëggee yow da ngay bëreeg Ndandi Fall barki dem mooy Njaay nga jox mbapat ba xam nga baax li ma la wax ngir lan yëpp nañ la si loolu mooy demal bëri ji mbapat ñëw automatiquement ñëw daanu deuxième tour waaye da ngay déglu man damay bëri lamb simple bi bëri million jël ay nag man dugaloo ma ci lamb simple damaa jël 2018 bis 2019 bi sama bi tëj damaa jëlee lamb simple lamb ji lii nga si am man loolu ma jaaxal lamb ji lii nga si am xam nga lamb ji man lu ma neex si lamb ji lii nga si am bañ lu dul jeex quart de finale àggu fa man non yow yaa réer déglu ma wax la Mamadou Diouf yow séeréer nga bu dee daan nga ñëw mbapat Ndandi Fall li mu jël mbapat est-ce que kii jël na ko li ma jox mbapat ñu ma daan ku daan ay Seexu Diouf daan ay usine doole daan gaskel jàmme xam nga yow ñu ma daan yow daanoo leen man dama la da ngay dëgg ma wax la bu dee mbapatu séeréer gaskel jàmme daan naa ko daan naa xoolal Seexu Diouf dama ko daan bis bi ñoom ñëpp man dama kii Selembele dama ko daan ñoom ñëpp ñoo bokk équipe di Selembele dama ko daan ñoo ñuy wax yëpp dama leen daan ba may mbapat mbapatoo c'est que da ngay déglu ma wax la bu daam boo bëggee dégg dëgg yow ñu nga lim fii dama la ko nangu ñi nga lim fii dama la ko nangu loolu da ngay waaw waxal ba pare dégg nga li ma la wax yow bëree ku ma daax bëri waaw waxal bu da ngay ñëw fii di nekk ma lay bàyyi comme ni yoon def gars yi xale ngay bëreel def nii dama ko dépassé man talatuma wax jëf laa xam nga ko léegi waaw pare waaw waxal ba pare man scientifique la man doo ma jaxase ak nit yi de waaw léegi ma wax la lenn ñu ngi lim fii léegi si di victoire am ak sama victoire ban moo gën a yenu maanaa question laa leen laaj ay kéwal ak question laa la laaj ñu ma lim ñi nga lim ku daan kéwal moom am ban adversaire la bu bëree bu mel ni kéwal man 2015 laa dugg ci làmb man 2011 laa dugg si làmb bu jiitoo ma ci làmb 4 ans waaw ñu ñoo bëri ndoo mbapat de waaw déglu ma nag waaye nag ñoo bëri ndoo mbapat xam nga wax ma teel a bëri arène dama bëri toj mbapat secteur bi am leen toj mbapat ñoom ñëpp li ma def mbapat kenn defu ko fi diggante parcelle Grand Yoff li ma fi def kenn defu ko da ngaa tëwoon ci mbapat waaw yow boo demee nga laajtewaat te biir koñ yow waaw daan nga fi waaw non man dama la nangul sa champion bul soxor non bul soxor man maa bëgg bëri yow man lamb boole wuñ de man maa bëgg am lu ma wane waat wàccaa ci suuf jël non bu lamb boole wuñu lamb boo bëggee dégg bu dul woon tey jii man ma bëgg bëreeg yow lamb boole wuñu lamb boole wuñu non lu ñu boole mooy lan bëgg bëre waat defaraat sama bopp nit bu demee ba benn instant bëgg defaraat sama bopp moo tax daam li ngay wax nii maa la ko dàq wax ne loolu waratuma waaw jërëjëf le 5 soleetul yaa ngi mbéb rek di see théâtre bu boobaa na nga dëggal sa bopp c'est que boo bëggee jël sa turandoo loolu bëriwul boo bëggee jël sa turandoo ay daam seen daje beneen paquet loolu bëriwul gis nga dama lay wax leen ne biir géew gi moo fi nekk waaye kii ñu ma daan da leen daan man façon jële bu ne ma daan fi nang waaye ban daaj bi mooy yéen kii day sa xel rek di mbéj di kenn du ko xàmmee tàmm na bëri ay 20 minutes mu ne tàmm na bëri 20 minutes fi lay nekk combat bi yëpp day yàgg. non 20 minutes bëri naa ko ñaari petit combat. ay 20 minutes moom dañ cee doon. waaye léegi man ban combat laa bëre 20 minutes. ak sox ñaari minutes bu bëri sox. maag sox waaye léegi maag sox lu tax ñu bëre 20 minutes. dégg nga la Saay. waaye léegi duñ te ñaari jàmbaar lañ. ñaari est-ce que dañoo bëree taxaw di léewatoo. Saay fan at bi suulee. question laa laaj da nga ne ma maag sox est-ce que dañoo taxaw di léewatoo. ni nga problème li ma xam mooy yéen ñaar kenn xamewul leen
yéen ñaari attaque ngeen. jëlee micro bi Mamady aywa. en tout cas li ma lay xamal. man de man wóor na ma wóor. man wóor na ma wóor. làmb ji bu dee li mu wax dëgg la rek dëgg la si moom muy dëgg si moom bu wér amateur dañ leen teel a yeewi de. loolu la ñu ko bëgg. amateur yi ñu teel a yeewi leen bu dee li mu wax dëgg la si moom mi ngi mbéb di wax. bu dee dëgg la si moom. kii li may bëre du ko bëre. billaahi wallaahi. maanaam li ngay bëri xaju ci moom. wóor na yàlla. jëlub spectaculaire bu tax nga ngay bëri doo ko bëri. saay daam seen yow ñooñu nga daan ñëpp bu ñu rangee contact ma daan leen ñoom ñëpp ci 1 minute. ñi nga daan bu ñu rangee contact ma daan leen ñoom ñëpp. mosoo bëree mbër mel Dame ñu ma bëreel ñëpp ba ma dalee bëree ba léegi à part sama premier combat ñu ma bëreel ñëpp Dame Sène boo bëggee dégg-dégg xam nga tey yow yaa ngi benn instant ma wax la benn affaire def na benn bëri nag ndaan jox nañ ko téléphone pour muy enregistrer wax moo tax muy bëgg wax xam nga déglu ma wax la man dama la mag si làmb gën la baax mental yaa ngi dégg li mu wax validé nga léegi pour signature pour jéem a jaxaseeg sa ay kii man dépassé naa loolu ba ngay validé léegi maa ngi lay gis xam nga tey boo bëggee dégg-dëgg mooy ay déglu ma la dafa jël téléphone bés enregistrement léegi-léegi ma gis ko mi enregistré pour wax yi ñuy wax muy jéem a kii bàyyi di foowee sa xel mi lii daanul mbër demal waaj ma waaj ngay enregistré déglu ma wax la dafa enregistré léegi di enregistré wax bi saa li ngay wax muy direct waay bàyyi loolu li ma wax wuy ma xamale comme li ma wax xam naa est-ce que du doon wuyu téléphone. non wuyuwul téléphone dama ko mag ci làmb ëpp ko mental li mu def léegi dañ ko jox téléphone mu déggoo li mu la muy enregistré pour lan waay waaw sëñ Modou la ñaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant bu baax ci combat bi waaw Mansour Ba combat bi seen combat la. di nga woote aywa naat Jàmbaar Wrestling Academy Habib yëngal nga réew mi de. waaye man Lamine ndekete man yëngal naa réew mi. yëngal nga réew mi te gars yi demaguñu ci télé yi. maa la ko wax. demaguñu ci rajo yi. maa la ko wax. ah. Habib production fi mu génne nooy na. ñaari technicien nga boole. non ñaari technicien parce que dafa mel ni. Real ak Barça. ah ñoom ñaar Real Barça. non Real Barça laa leen tuddee. non man lan Real Barça Lamine dafa am loo xamante ne man dama koy wax Sénégal yëpp di ko dégg. waaw gis nga genre làmb yi ñoo gën a neex làmb yi ñuy wax ay VIP ak yooyu man yooyu gëwuma ko li ma gëm mooy ñaar ñii li ñu war a wane dañ koy wane li ñu wax dañ koy wane. dañ koy def. da ngay xool ay mbër ponkalu mbër yoo xam ne dañuy ñëw ci stade bi fees del du ñu bëri te ñaar ñii lu ñu wax fii ñii ñu seetaan en direct ñii am enregistrement nga xam ne day dem YouTube. nga xam ne fii ba déwén boo ko cliqué nga gis ko. ñii dinañu bëre waaye. dinañu bëre dinañu bëre aywa dinañu ci ñëwaat. Mamady. non ñii mënuñu ñàkk bëre Lamine ñaari technicien lañu. loolu laa bëgg nga ñëwoon ma ci. voilà ñaari technicien lañu diggante ki nga xamante ne mooy Dame Sène ak Nandi Fall. xam nga ne Dame Sène ku ko xam-xam ko ci borom paquet yi Nandi Fall ku ko xam-xam ko ne. technicien la. parce que boo seetee jël bi mu daan Mamaya bëre bi muy bëre ak Mamaya. tooñ ko Mamaya di ñëw ak njool mi nga xamante ne Mamaya duna ko mu weesaloo ak moom. dawul ne dara tànk bi ba mu foog ne noonu la mu senn ko gën ko. daan ko jël boo xamante ne jël bu amul benn werante la. Dame Sène nga ñëw ci ay combat yoo xamante ni gis nga ko boo seetaanee combat ak Filikis nga xamante ni jël bu mu ko daan ba léegi boo tapé internet bi di nga ko fa gis jël bu rëy la ko daan ba ñu tuddee ko Dame Sène borom paquet daji paquet yi ndax dina daji beneen paquet ndax du daji beneen paquet loolu nag mooy wax bi la 5 soin lay leer parce que ñaari technicien lañu mais loo ci mën di dégg diggante Dame Sène ak ki nga xamante ne mooy Nandi Fall défaite interdit la ndax ñaari technicien lañu te ñoom ñaari ñëpp làmb dafa leen a yaakaar kii Garayof gépp a nekk ci ginnaawam ku ci nekk da ngaa jógee ci defet mais ci ki nga xamante ne mooy Nandi Fall moom la gën a metti parce que dafa tegale ay defet ki nga xamante ne mooy Dame Sène mën noo ñu ne ci benn defet la tegale benn defet la jógee moo ko bébé juldee kii tegale li nga xamante ne mooy 3 defet la kon kooku defet interdit la comprendre nga bu baax a baax pour man tension bi yëpp ci ki nga xamante ne mooy Nandi Fall ci la ëppee ndaxte moo war a ñëw am loo xamante ne wane na ko ndaxte moo tegale li nga xamante ne 3 defet la am na lu mu wax léegi na ci Dame Sène bàyyi xel am na lu Nandi Fall wax na ci Dame Sène bàyyi xel ñoom ñëpp am na kenn ku nekk lu sa morom wax na nga ci bàyyi xel bu baax a baax parce que Dame Sène Nandi Fall da ko ne jëluma la lamb boolewuñu dama am lu ma bëgg a wane maa bëgg a bëri ak yow
attention Dame Sène kon yow war nga am loo sóoraale ci ki nga xamante ne mooy Nandi Fall parce que nee na lamb boolewu leen dafa am lu mu bëgg a wane loolu mu bëgg a wane ci yow la ko war a wane ndax di nga nangu mu wan la ko ndax doo nangu mu wan la ko loolu mooy wax bi comprendre nga bu baax a baax Dame Sène moom itam ne Nandi Fall man xale laa te yow yaa ma jiitu ci lamb te yow màgg nga moom itam dafa nekk ci yoonam am loo xamante ni war na koo mën a wane ndax Nandi Fall dina ko may ndax du ko may loolu mooy wax bi mais loo ci mën di dégg tas nañu réew mi de la tas nañu réew mi jox li mu wax ni dafa bëgg a rectifier wu Dame Sène waaw dafa bëgg a rectifier wu moo tax mu jël la ma des boolewu leen dara boolewu leen man du ma rectifier wu kaayu kenn waaw du ma rectifier saay man nekku ci làmb pour business non dama nekk ci làmb ngir dama bëgg ci am teraangi ci gaayam ndax dàquñ ma ko gënuñ ma xam yoon bi ñu jaar bi am ko liggéey rek moo koy maye te dama koy def macha allah damay liggéey bu baax. maanaam bu fekkee bu mu rectifier wu lay wër rek mën na. non Dame Sène de damay liggéey bu baax mënu ma ñëw fit du ma nuyu sama manager Martin di nuyuwaat sama équipe waaye ko li manque de di nuyuwaat waa jàmbaar wrestling académique. mais xanaa doo tax encore une fois waa jàmbaar wrestling académique. di leen nuyuwaat bu baax. gis naa taxawaay bi ñu ci am ay ñoom Balla Diouf Père Loto. Père Suko ñoom ñëpp. maa ngi leen di sant bu baax di gërëm sama coach proche sama boxeur maa ngi gërëm bu baax ak boole ñun ñëpp ngi jàmbaar parcelle ñëpp ngi jàmbaar maa ngi ci màng mais parcelle yëpp ngi ci jàmbaar jàmbaar suñu alal la alal poisson suñu alal la maanaam lépp parcelle la alal poisson suñu alal la te maam père ba dafa ñëw pour taxawuñu pour ñun ñëpp diñu jàppale mook doomam Mansour kon nag combat bi nii incha allah rabbi di woowaat waa parcelle waa jotaay bi di leen woo ñu ñëw génn jàpp si waa café gi comme ni ñu ko doon defee waa parlement gars yi nañu génn te xam ne combat bi sa mbokk gànjol waalo yi dañoo soxla combat bi del woo bu baax di jàpp ci combat bu baax waa Palmarin Géej di leen woowaat bu baax waa Jonwaar waa Ñoojoor waa Falia waa Thialane Bassar Bassul di leen woowaat bu baax waa Faoy maa ngi di woo non man wax dëgg neex yàlla amul benn pression ci làmb pour man loolu woon jàll na wax dëgg neex yàlla man lu nekk sama kanam mooy lan Dame Sène laay bëreel mi ngi wax ni ay écurie bi bu mu nekk ak affaire yooyu man yooyu yëpp dérangé wu ma man xam lu ne grand mbooloo yow fu ma jëlee sax dafa ñàkk chance ndax grand mbooloo dañoo changé waat méthode fal président bu bees mi Pro Kébé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax grand gépp nekkaat suñu ginnaaw ñuy daj coono gu metti moo tax amul sens ci combat bi billaay walaay grand bu njëkkoon moo dalu si xam nga dañu sosoon prime type ñu nekkoon si yoon dem ba si biir ay problème dugg fa équipe bi tasaaroo yenn mbëri kii léegi ñun ñëpp ay grand nekkaat suñu ginnaaw sas ñu mi Pro Kébé ak ñoom bëgg fàlloog ñoom ñëpp gars yëpp taxawaat ci équipe bi jàppaat si ñu nekkoon ci grand ñëw jàppaat kii nag mu ngi wax ay ñoom Balla Diouf boobu muy wax noonu mi di leen gërëm ñooñu muy wax noonu ñëpp bu ñu rangee ma daan leen ñooñu muy wax Balla Diouf ak yow bu ñu rangee ma daan leen daanaale ko Balla Diouf laa la wax bu xoolal bu taxawee ma daan ko daanaale ko. Balla Diouf kii sa morom nag Balla Diouf. Balla Diouf maa ak moom dañu waroon bëre mu jàmbat dañu waroon bëre maa ak moom lekkoon na sama avance mu dem ba combat bi des semaine mu daw. njox ma sànn ma daan ko comme moom mi ngi koy gërëm léegi dama koy na ñëw Balla Diouf taxaw ma daan ko daanaale ko. ok Balla Diouf ñëw ngóor daan ko daanaale ko léegi loolu dina ci ñëwaat waa léegi. ok loolu dinañ ci ñëwaat après. Habib waaw léegi temps bi moo ñu xoj. lan lañ mën a xaar parce que làmb lu nekk nag def nañ ko fi. ci innovation lan lañ mën a xaar mu war a nekk sa première journée nga war a dugg ci làmb lan lañ mën a xaar ci luñ gisul woon ci làmb ci innovation. waaw li ñu gisul woon ci làmb ci innovation culture day ñëw képp ku ma xam ne sama yaay séeréer la séeréer saafeen kon donc seen culture nañ ko xaar ci bés ba. bés bi nag mu nekk bés boo xam ne Sénégal yëpp laa koy parrainé man nee naa leen man aw ma fenn sens interdit ku ma gis mun naa nekk ak moom ku mu mënte doon ba milieu bi ñu nekk fii tey amu kii defaluma ko dara mais dama ko wax rek mu ne ma ñëwal du dëgg kon donc bés boobu moo ko wane diggante Nandi Fall ak Dame Sène dama leen di gërëm di leen sant lii histoire la te l'histoire retiendra donc lii day dem ci archive ya Habib bi muy dugg ci làmb kan la njëkk a tëggal grand combat Nandi Fall Dame Sène kan moo daan point d'interrogation pas pour le moment donc wax dëgg si yàlla mu nekk loo xamante ne lu ma neex la donc bés ba dañ fa xaar loo xamante ne peut-être musuñu ko gis ci làmb
waaye bu ma waxee xëy na peut-être am na yeneen làmb yuy am avant loolu mun nañ ko pirate. am na lu ma fàtte woon tamit. waaw du dëgg maanaam daal dinañ fa gis. dinañ fa gis lépp parce que man ku ma xam ne man yooyu moom kiiwu ma. affaire de innovation moom kooku man dama koy jaaxaluma. lu mu wante dinaa ko kii. l'écran dama koy sant bu baax. ku ma xam ma ci l'écran. ku ma xam ma ci liggéey ak ñoom. nekkoon koo xamante ne ndaw laa ci ñoom léegi ma nekk koo xamante ne damay sponsoriser daf may sponsoriser may tëgg làmb comme ñëpp. di ñaanal jàmm waa Sénégal yëpp. di ñaanal jàmm ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi. di woo ministre bi. nga xamante ne mooy Matar Ba. ñu ngi koy gis yu muy def jéego yu muy def di jàppale làmb di jàppale sport na gën a jàppale sport surtout làmb. na gën a jàppale sport. di gërëm kii fi nekk mooy Paola sama xarit. wax dëgg si yàlla di ko gërëm bu baax a baax di gërëm waa Caramel yëpp. ndax gis nga tey ndogg bi nu mu mel. ni ñu toppatoowee xam nga ñu leen sant di leen gërëm. Caramel mu ngi réussir. Médina réussir juste ci feu rouge bi. donc di gërëm Abdoulaye Faye sama xarit mu nekk DG Dias Actu sama xarit sama doomu ndey di ko gërëm bu baax a baax di ko sant. lu ma wax ci moom rek doyul sama nit la. tey jii sax waroon na mën a toog fi mais fii moo xat. donc di la gërëm bu baax Lamine di sant ñëpp di gërëm Mamadou wax dëgg si yàlla boobu ba léegi nelawul. Mamadou des fois sax dama gis appel am du ma ko mën a wuyu vraiment. donc di gërëm waaw Sénégal Buzz nga xam ne El Hadj sama xarit sama doomu ndey. vraiment dafa bëggoon ñëw sama kër. waaw pour def fa ni may ndoggoo ak sama kër. ma ne ko noonu nañ daje fii ndax yooyu dama ko xaw a ragal. li wane li may ndoggoo kër ga vraiment dama si kii la daal. donc voilà di leen ñaanal jàmm ak ñi fi ñëw yëpp di fi teew yëpp di wax ne man Lamine. man maa la ko wax tey. ni ñuy déggee gars yi ci làmb ji bërikat yi. noonu lañ may déggee ci promoteurs yi. incha allah parce que daa am fu ma bëgg a jëm te incha allah dinaa fa yegg. macha allah yàlla na ko yàlla def léegi Mamadou yow fi may jeexale ak yow. mooy combat bi nga xamante ne moo waroon dox ci diggante Serigne Ndiaye ak Sococim. parce que jàppoon naa ne sax ñoom dinañ fi teewaale. combat boobu fan la toll lan mooy problème combat bi instant bi. waaw Lamine dugg nga fu am solo. Habib wax na ci lu bëree bëri en tout cas daal la 5 juin nañu ñu xaar ci lépp loo xamante ni làmb laaj la ko lépp loo xamante ni culture laaj na ko ay woykat yoo xamante ni raaroon nañu ci làmb te ñu mën a woy lool te ñu gëj leen a gis dinañu ko fa gis bu soobee yàlla. dinañu fa gis loo xamante ni kenn mësu koo gis Lamine. donte que nag mooy suñu première journée yàlla nañu ci yàlla def mu réussir te yaakaar nañu ko trop te incha allah rabi yàlla dinañu ci jàppale ndax ñaari ndaanaan yi ñu boole la. laaj nga ñu xam naa dinaa ci wax tuuti jox abi mu leeral li ci des. ci diggante ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Sococim bëggoon nañu leen a boole ci journée bi pour ñu bëree grand combat bi ñu yéegal spécial ki nga xamante ni mooy Nandi Fall ak Dame Sène mais malheureusement mu déggoo amul ci diggante ñaar ñi non du ci sax diggante ñaar ñi mën nañu ne problème bi ci côté Sococim ak waa Kaam la. mais ñooñu ngeen naroon a jox grand combat. waaw ci Sococim la ak waa Kaam. non pare woon nañu pour waxtaan ak ñoom parce que am na loolu bu ñu waxtaanoon ak ñoom rek ñoom dañu leen doon ñaan parce que du ñu leen forcer. parce que ay mbër yu yaru lañu ay mbër yoo xamante ni yu comprendre lañu wax dëgg yàlla jàppale ñu ci lépp te ñoom moom date bi mais am naa yaakaar ne suñu waxtaan ak ñoom dinañu lu mën a bàyyil yéen yi mais quand Serigne Ndiaye amul problème parce que itam ci caméra la ñuy wax moo ñu tiim lépp dafa war a leer bu dee quand Serigne Ndiaye ak staffam amuñu problème mais ki nga xamante ne mooy quand Sococim waxtaan nañu ak moom pare nañu nee nañu parewuñu pour bëre la 5 comprendre nga bu baax a baax loolu itam mënu si ci dara te Lamine ki nga xamante ni mooy Habib bu ñëwee doon xale comprendre nga bu baax a baax daal di investir xaalisam yow fekk la ci làmb tëgg la comprendre nga bu baax a baax yow am na nu muy dem yow war nga ko mën a comprendre nga bu baax a baax parce que la 5 juin des na kooku bu yëkkatee xaalisam jox la ko te ñeneen nekk fi mu mënul leen koo jox te joxu la ko yow war nga mën a comprendre li nga xamante ni bëgg na ko mu ànd ci ak yow comprendre nga bu baax a baax mais loolu laa ci noonu dinaa ko ci sànni li ci des Habib dina ko leeral incha allah. waaw suñu paree ñu jël la benn kii interview bu ma jël la benn 5 minutes nga wax ko aywa Mamadou ki mu tuddati Dame Sène wol say mbokk. waaw di woowaat. moom de liste la bind. Ramdan Fakkuman. sama waaj borom gis ma. waaw Fakkuman. sama parrain maa ngi ciy waat bu baax a baax Père Ba Mansour Ba Père Manga Fatou Soare Papa Gueye auto école Ibrahima Diop responsable politique APR Fass Babacar Diop par jàpp ma jàpp Papa Ayub Gueye sama international bi
Alta Mbow borom Rems Moussa Mbow Daouda Mbow Fatou Zara Mbow di woo Cheikh Kouyaté teel woo ñu jàpp ci combat bu baax a baax di woo sama mafia bi baax a baax waa xaar yàlla. Cheikh Kouyaté sama suñu goro la Cheikh Kouyaté même bu nekkee sa goro doomu grand suñu waay la samay combat da ciy jàpp bu baax a baax samay combat da jàpp baax chaque combat mu jàppale ma man ma bëreeg Nandi Fall ak ma bëreeg keneen laa ci ñemal nag Cheikh Kouyaté sama waay la ku baax la borom baax la dafa ma yàgg jàppale di woowaat waa parcelle 1 ba 26 di woowaat sama waa koñ di waat ñun lay jàppale woon baax Cheikh Kouyaté doomu grand pare nga maa ngi koy woo baax si combat bi mi woo Cheikh Kouyaté waaw di waat sama waa koñ di waat sama waa koñ bu baax di woo waa jotaay bi waa jotaay bi maa leen di waat combat bi seen combat la jotaay bayaas waa Rimse combat bi combat kartekat yi la waa Mbayar gi kartekat yi la waa Rimse combat bi seen combat la xam nañ li may wax moom bu nangoo dañ teg likaay combat bi kartekat yi combat bi seen combat la waa Rimse combat bi seen combat la jël leen gars yi waa mafia 3 heures du matin bi di leen bëgg waat bu wér tanaan leen fenk teg foofu la di woo sama waa dëkk yi li ko dalee Pal Cele Ndawas Ngingi Mbame Sarr Mbame Fall Xatet bi jëm Ndious Bàccaas Dieye Ndiageen di woo ko kër Mor Sarr bu baax yaa ngi dégg di woo ñëpp nañ ma jàppale bu baax ci combat bi ak waa Fass waa Ndar maa leen di waat ci combat bi waa Dagana Rosso Rissa Tol waa Gaaya Gandong maa leen di woo combat bu baax a baax a baax di woo sama doom yaay Xaarim Sarr di ko woo ci combat bu baax a baax Dame Sène maa ngi woo ci combat bu ñëw jàpp ci bu baax a baax waa di woowaat Persis naa ko père combat bi sa combat la na si ñëw jàpp teg ci loxo yaa bëgg a xam di nuyuwaat Puis Wagué di ko waat ci combat bi na ñëw comme ni ma ko doon defee jëlal booy béy mooy loolu yaa am gën a xam bëgg waa parcelle 1 26 jaayëf di ñaanal parcelle bu defam combat yëpp na leen yàlla may ndam Papa Sow di ko gërëm mook soxnaam Mam Fatou di leen bëgg bu baax père ba di bëgg waat père Manga ak soxnaam di leen bëgg bu baax a baax di nuyu sama gars yëpp ak seen soxna yi jaayëf léegi doo takk soxna nga naan ak seen soxna am na Moustapha saay am na Moustapha waaw ñun la waaw ñu ngi gërëm suñu soxna yi bu baax a baax suñu soxna ñu ngi koy gërëm bu baax waaw man moom naa jóg waaw yow ñun dañ bokk ak yenn mbër yoo xam ne saa yi mooy loolu ñun dañuy jóge entraînement ñu defal ñu ndog gu baax dund gu baax ñoo xam nga moo la ñu jàpp waa ji daan ko yow amoo sens fi nga ma jëlee dafa fekk ma màgg pare waaw di woo Angel Fall ñu koy gërëm bu baax a baax di ko woot ci combat bi Daoud Thiam maa ngi koy woo bu baax a baax Pama Diop maire Grand Yoff maa ngi koy woo Badara Kebe Pro Kebe nuyu nañ ko baax di ko woot ci combat bi mooy suñu président écrit bi waaw mooy suñu président écrit xam nga di gërëm zone 7B yëpp Gora Sarr maa ngi koy woo Baye Góor Ibrahima Ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi di gërëm nag xoolal di gërëm waa zone 7B yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Cheikhou Kouyaté ñu ngi koy woo ci combat bi Cheikh sa gaan wax mu ñëw ci combat bu baax a baax ah Mamadou Liberté 6 ñu ngi koy woo ci combat Ibou Gueye ñu ngi koy woo ci combat bi képp ku xam ne ni mi ngi may seeyaan maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax di gërëmaat zone 7B gépp di leen di gërëm sama waa dëkk waa Waalo Waalo Mbaan jagle téeméer ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax di woo waaw képp koy Waalo maa ngi koy woo di woo Serigne Modou Ndanjaan maa ngi koy woo bu baax di ko ñaari yegg si na bu baax a baax dégg nga non Waalo kii man fa laa dëkk kii dafa mujjee de tudd Waalo tu ba léegi daane fa daam musul tudd Waalo di ba léegi daane Waalo tudd Waalo xamal ne mooy loolu ñàkk na bu yàgg bu dee Waalo rek la yaakaar moom Waalo maa fa dëkk maay borom waaw ndaa xam nga di gërëm képp ku xam ne ni maa ngi may seetaan di gërëmaat Habib Lekana bu baax a baax di wax na làmb dina neex dana kii dégg nga Cheikh Kouyaté mënoo ma boole ak moom Cheikh Kouyaté doomu Grand Yoff la Cheikh Kouyaté moo xoolal ñoo yarandoo déggoo li ma mënoo ñoo boole bàyyi li kii yéen sa waaw ñooñu moom boo waxee damay d'accord waaye bàyyi man ñes passé lañ dëkk Cheikh Kouyaté nag doomu Grand Yoff la bàyyil mbuboo Cheikh Kouyaté du dara si yow xam nga waaye bàyyi li ko mbuboo waaye booy bàyyi li bu dam bul fooyee sa xel mi waaw moom karambooj moom mën na ko woo moom waaw di gërëmaat ñëpp xama di ñaan yàlla la 5 yàlla may man dam ci jël bu gaaw a incha allah di bëggaat ñëpp. jërëjëf naa ne loolu am na solo loolu la demee woon Mamady. waaw kontaan naa ci yow dafa am lu ma bëgg a jàllale. waaw jàllale ko ñu tàggatoo. suñu combat préliminaire yi dañu am combat préliminaire yoo xamante ni yu am solo la ay boy yoo xamante ni boo leen gisee suur ba di nga xamante ni ñii duñu ay como dinañu duy stade bi ba mu fees bu soobee yàlla xam nga ku jël doomu saafeen boole ko ak ki nga xamante ni mooy Bada Yande dafa ko combat spécial ñu ne déedéet waaye ndax ca nga yem nga jël caatu fora boole ko ak ki nga xamante ni mooy Ardo combat baa ngi noonu nag. caatu fora Ardo combat boobu groupe WhatsApp yëpp wër na ko combat bu ñu bëree ko doon xëccoo ñun la ko yàlla dénk comprendre nga bu baax a baax ñu ne déedéet waaye nga jël armée 2 bi nekk écrit roog énergie boole ko caatu xaar yàlla
ñaari booy yooyu foo leen fekk ñu ngi xuloo yàkkamti nañu combat ba. nga jël Papa Sita boole ko ak ki nga xamante ne mooy caatu Ndakaaru. jël ki nga xamante ne booy Sila bi nga xamante moo nekk Bosco Sow boole ko ak Angola bu écrit Ngunjaan. jël ki nga xamante ne mooy booy maana bu Rëbës boole ko ak ki nga xamante ne mooy Bébé Garga. comprendre nga bu baax a baax jël Tafa Ndiane numéro 2 bi nekk ci Cheikh Mbaba boole ko ak Aliou Kassa. combat boobu itam soow nañu ko fu nekk. ñu bari bëggoon nañu ko. jël ndongoloo numéro 2 bu écrit Cheikh Mbaba boole ko ak ki nga xamante ne mooy Boy Diop bu Yaraax. comprendre nga bu baax a baax yooya boo ko gisee suur ba Lamine. di nga xamante ne booy yi du ñaan est-ce que mas naa bëri arène. ndongoloo boobu li mu bëree ci àll bi la bii mooy première sortie am. mais àll bi li mu bëri lépp daf ko daan. bëri na xombal ak fu ne bëri na fa. waaye ñu mu war a daje ak ki nga xamante ne mooy Boy Diop bu Yaraax bu école de lutte Mbiita Ndiaye. muy ay booy yoo xamante ne booy yu am mbooloo lañu. booy yoo xamante ne booy yu làmb yaakaar lañu. macha allah kontaan naa ci yow en tout cas ñu ngi jox rendez-vous ñëpp la 5 juin incha allah. diggante Dame Sène ak Nandi Fall waaw am nañu yeneen face à face. bu soobee yàlla bu koor gi jàllee incha allah. incha allah rabbi ñu ngi bëgg ci waaw di kontaan ci yow rek ci confiance bi nga xamante ne tey am nga ko ci Lutte TV di woo promoteur yëpp Lutte TV làmb la fi nekkal ñu làmb kese lañuy def nekk ñu ci sow bi comme ni ko Thiam di defee ci lépp lañ maanaam ci làmb ji lañ concentré promoteur bu nekk Lutte TV pare na pour liggéey ak yow ci jàmm ak salaam amuñu kenn xaar ma yàlla di kontaan ci bu baax ci Habib l'écran borom le 5 juin incha allah rabbi yeneen journée tamit am na fi yoo xamante ne tey promoteur yooyu seq nañ ak ñoom liggéey ku ci nekk rek li ñu war ak yow dinañ ko def di jox ñëpp rendez-vous beneen yoon incha allahu rabbi ndax Wally Seck bu commencé kii dootoo leen ko gis